booy man kàddu yoo leen bànqee rek ci ñëw gee li nga xam ànd ak liggéey ak sëñ bi kàddu yu gaaw rek incha allah. waaw sant bu baax yàlla sant kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci Sénégal. waaye di sant bu baax si liggéey. dëgg la moom sëñ Mour Abdoulaye Fall Ndar. dëgg la Fall Ndar. moom sëñ Ibrahima Fall ci liggéey bu am solo bi nga xam ne dañ ko liggéey fii ci Paris. di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw sant mbooleem Baye Fall yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. dëgg la. ñoo jël ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Paris. di wax ne rek ñëw nañ ci jàmm. alhamdulilah. egsi nañ ci jàmm lépp rek ngir fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima mbiram dafa yaatu te boo fàttali ko archive ci ginnaaw tuuti rek dañ lay nettali loo xamante ni bii di France bi ñu ko doon jëflanteel. bi nga xam ne ku tedd ci Cheikhul Khadim demoon na ci géej gi. te itamit taxawaay bu am solo boo xam taxaw na ko ci itam waaye geeru 1998 mu taxaw taxawaay bu am solo ba joxe li mu jëy suuf ci soldat yokkaat ko itam. man ñi am na ci ñoom seen i doom yi dund ba tey bokk nañ ci ñeneen waaye mu yebal taaw muy Serigne Falilou Fall tey mu tëdd fii loolu nag muy liggéey bu am solo boo xam ni dañoo war a doxaat ci kanam tuuti. boo fàttali ko jamono ji nag moom mi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Fall Khady gis ne jot na sëkk ñun bu ñu demee ba doon mag nag xam-xam yi war a delluwaat ci suñu tànki maam gëstuwaat lan la suñuy maam liggéey li doon liggéeyal ak France ba tey jii ñu tey li xew-xew loolu moo tax nekk fii ci Paris ñu nekk bu am solo boo xam ne day yaatal liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit gëstuwaat démb ndax boo dee xool mboolem archive yoonu murit képp ngi fi mboolem xew-xew lu yoonu murit xewle wala lu mas a def lu nekk tey mi ngi fii ndax naka jekk ku tedd ci Cheikhul Khadim 1895 la ko tubaab yi jële ko Mbacke Bari Jolof yóbbu ko ci géej gi 1902 mu ñibbi si jóge Gabon waaye ñoo jëlaat ko foofu yóbbuwaat ko Gànnaar 1903 1907 mu ñibbi ci 1912 ñu ko doon indi Njaaréem te sax tax muy libéré ko résidence surveillée ci téye 1927 mu daal di dellu moom ba mu làqoo mu daal di dem Touba dem gi Touba it am indi woon na ay jafe-jafe waaye loolu lépp kon diggante sëriñ bi ak résidence waaye suñu jàmbaar bi maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay ko am solo ba ay tubaab daan nañ bàyyi ko fii ci France di ko vacances yu Njaaréem loolu man ñu ko wax te fekk na loolu nag ñu war a dellu siwaat ñun tey ngir yaatal liggéey ko waaye dellu siwaat tam ngir gëstuwaat loolu ba xam ne ñun am nañu wàccuwaay bu rëy fii ci Paris maanaam ci li nga xamante ne bi noonu lañ fi war a liggéey macha allah. C'est en français. C'est Aline Badara en français. Signal, si vous pouvez vous exprimer en français, quelques mots vite fait. Voilà, je voudrais tout simplement dire que nous rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala, prier sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, et également remercier Serigne Touba Khadim Rassoul, Cheikh Ibrahima Fall, pour cette mission noble pour le commencer en terre étrangère, notamment en France, avec Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, donc le fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui est également le président d'honneur de l'association LAMP Kër Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui est en train qui ne ménage aucun effort pour vulgariser l'enseignement de Mame Cheikh Ibrahima Fall ici en terre française, comme Serigne Mamour l'a si bien dit en wolof. Mame Cheikh Ibrahima Fall a joué un rôle capital lors des deux guerres mondiales, 14-18 et 39-45. Quand Serigne Touba avait demandé des soldats, Mame Cheikh Ibrahima Fall avait donné 313 de ses talibés, notamment ses fils. L'un de ses fils, son fils aîné, Serigne Fallou Fall, même lui a resté ici en terre étrangère, en Europe. Donc il est temps que les étrangers, les Français notamment, connaissent l'histoire de Mame Cheikh Ibrahima Fall, l'histoire de Serigne Touba, avec l'association LAMP de Serigne Cheikh Fall Khady Gueye et tous les Baye Fall de Fall. Nous remercions de tout cœur. Voilà, peut-être après on va essayer de mieux développer ce programme, Inch'Allah. Merci beaucoup. Ça a été un plaisir. Voilà. Franchement la ndaw la ndax wax nañu si yow lu bare bare donc occasion la pour bu ñu demee si réew mi aussi ñu wan ko waa réew ma ñu leen consul bu bari ñu leen nekkee ci réew mi ak Sénégalais yi en gros c'est ça. moom jàmbaar. consul général la sax parce que moom daanaka mission yi ñuy def c'est à peu près les mêmes missions à part def passeport defar carte d'identité mais mission sociale.
dem ci nit ñi xool ñi am difficulté dem ci prison yi dem ci hôpitaux yi ñi am difficulté loolu moom vraiment c'est exceptionnel c'est exceptionnel c'est exceptionnel non y a pas de souci y a pas de souci maa ngi jégalu ci ak waaw noonu la kay noonu loolu moom yaakaar naa ne si dara c'est bon. Ici, on est le 16e arrondissement. Dans le 16e. Vers dans Dakar, On est dans le 16e arrondissement. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi Lamp Fall mbokki sénégalais yi foo leen mën ñu nekk mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii si Paris si 16e arrondissement fi nga xamante ni fi le consulat Sénégal nekk fii si Paris toog ak le consul monsieur le consul général monsieur Amadou Diallo nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite barab bu am solo bi nga xamante ni fu sénégalais mën di nekk si biir réew mi yaakaar naa ne fii sa barab la ngir du mën la taxaw mooy ngay doog a ñëw nga yàgg fi si domaine yu bari donc ñu di dikk ak moom si waxtaan bi mu gën a yaatoo ànd ak nag délégation bu yaatu di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom Mame Cheikh Ibrahima Fall moom it jiite daayira Baye Fall yi fii doon it président d'honneur association kër Mame Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni kër Cheikh Ibrahima à Paris moo initié projet boobu muy dox bu baax ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mi ñi àndal si émission Jazboul Mouride bi ci Lamp Fall di ko ziar bu baax a baax moom Baye Cheikh Ndaw waaye it ziar bu baax Baye Alpha Touré moom Baye Modou Touré nekkoon ci mag yi nga xamante ni toppoon nañ Mame Cheikh Ibrahima Fall ak sunu caméraman bi nga xamante ni mu ngi jóge kër Serigne Touba bi nekk Taverne nii di ko ziar bu baax ak mboolem waa kër gi foofu monsieur le consul général monsieur Amadou Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar di la asalaamaaleykum di la dalal si télévision Lamp Fall présentation bi aussi loolu ñu si dolli rek mbokk yi lay seetaan. Serigne Jim maa ngi lay sant di la gërëm di leen jaajëfal ci démarche bi ngeen def nii di nuyu waa Sénégal di nuyu mboolem jullit ak taalibe yi di suivre télévision Lamp Fall maa ngi nuyu sëñ Cheikh bi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall moo tax jotaay bi am tey maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci liggéey bi nga def ci télévision di jottali nit ñi li xew ci àdduna bi ak di leen sensibiliser ci nekkinu nit daal loolu vraiment di nga leen di féliciter seen télévision vraiment rafetlu ci li ngeen di def en particulier ci li ngeen di def ci diaspora parce que man dama gëm Sénégal mënul dem ci kanam sans diaspora te yéen ñoo ngi ci diaspora bi fii ci France dem ci yeneen réew jëm ci gox yi di xool nit ñi li ñuy def ak difficulté yi ñuy am di ko tas ci seen télévision di aussi éduquer nit ñi ci wàllu l'islam di wax li nga xamante ni ay kilifa def nañ ko lu baax ci suñu réew dañu koy tas di ko woo adduna bi di ko woon waa Sénégal loolu vraiment dañu leen di remercier di leen encourager yombul c'est dur ak dafa laaj moyen mais yéen a ngi def liggéey bu rafet. comme ko waxee la télévision Lamp Fall moom rappelé ko c'est actuellement l'unique télévision buy animé émission diaspora à travers en tout cas le monde ñu koy seetaan di si jaar bu baax a baax le président directeur général Serigne Alioune Thioune mi nga xam moo jotee jiite télé bi jël initiative boobu ndax ñu ngi fàttali ko lu ñu expliqué mooy mbokki sénégalais yi nekk biti réew dafa am rôle bu am solo bu joué si réew ma kon war nañ leen di bàyyi xel di jël seen i nouvelle saa su ne kon buñ fi ñu leen di wax lu mel noonu ñu ngi si jaajëfal bu baax a baax alors fi ñu commencé mooy sànq dégg nañu nga tudd wàllu partenariat
sa diggante ak Serigne Cheikh Fall yu nekk fii ci biir réew mi est-ce que mën nga ñëwoon ñu un peu ci ce partenariat. waaw Serigne Cheikh nag wax dëgg yàlla moom suñu kilifa la ci ñu nekk fii mu xam loolu luy rôle moom daanaka dama koy wax ambassadeur ci taalibe bi parce que moom daanaka day jouer rôle kilifa dëkk moom day nemmeeku tous les jours bu xëyee ñu xool ñi nga xamante ni waa Sénégal yi ñu nekk fii te bitim réew waa Sénégal war nañ ko xam Europe nekkutul Eldorado doo ñëw rek am facilité nga pour vivre moom nag xam na ko ci tous les jours day xëy xool naka Sénégal yi nekk fii naka lañuy xëy donc bu ci gisee ay problème day ñëw moom bu ko mënee saafara am na lu bari li nga xamante ne rajo na ko te man yëguma ko wax dëgg yàlla bu demee nag ba problème xaw a difficile moom day ñëw ci man rek nañ fi ay problème yu bari wax dëgg yàlla bu ko énuméré ay Sénégalais yi nekk en prison am na ay Sénégalais yu feebar yi nga xamante ni seen situation critique ay Sénégalais yi nga xamante ni suñu amul passeport tey seen situation day mel ñu ñëw ci man ñu xool wala ñu dem foofu régler ko donc vraiment loolu moom gis naa ko ci moom ambassadeur la day jàppale gouvernement bi day jàppale président de la république day def ñuy jàppale taalibe yi jàppale communauté sénégalaise récemment ci moom moo tax ba dem déplacement ñu amoon problème ci kër Serigne Touba de Montreuil kër Maam Cheikh ñu amoon fa ay problème yu doy waar ba ñu génnee leen ñu nekk ci biti ci hiver yu metti moom moo taxoon ma dem foofu pour ñu yëgal autorité yi foofu local ñu xam ne problème bi am na moom fa la nekkoon guddi ak bëccëg te vraiment loolu ñun dañuy rafetlu ci parce que rôle social ba pare moom liggéeyam yemul foofu damay aussi profiter ci seen antenne bi remercier kër diine yi fi nekk en France parce que dañu nekk ci contexte bu difficile mais ñoom ñu ngi def seen doole et puis di wane visage bu rafet pour le Sénégal di éduquer nit ñi di def seeni jàng di def lu ne ci presque tous les jours wala toutes les semaines dañ am ay ndaje yi nga xamante ni pour wax suñu diine ba pare jàngal xale yi alxuraan ñoom ci daje yooyu dañ fay togg ñun ñu duñ ko lekk te ñoom amuñu lu defuñu leneen lu dul toog di servir nit ñi te kenn joxu leen dara ñoom ñooy def seen sacrifice ba nit ñi képp ku fa teg tànkam lekk naan déglu ay xaysaay wala déglu en tout cas ay conférence religieuse ñu jàngal ko alxuraan mu ñibbi dellu ko donc vraiment moom daanaka dama koy wax ambassadeur ci mbooloo boobu et puis vraiment di ko remercier ci parce que loolu ñun Sénégal bitim réew dañu am mission bi nga xam te ñun ñëpp ñun dañ ko war a sóoraale mooy représenter notre pays Sénégal ñu représenter ko ci lu gën a rafetee te moom daanaka xam na mission boobu te mu ngi ko ci dox te vraiment di jàppale nag autorité yi du ñuy jàppale partout muy man muy ambassadeur fépp fu ñu teg suñu tànk bien wala fépp fu mu gis mbooloo ñu war faa ñëw moom day ñëw ba fii wala mu téléphoné lu mu gis li nga xamante ni ñun dañ fa war a jóg taxaw dañ ñu koy wax ñu def ko vraiment moom macha allah koy remercier di ko encourager parce que kenn fay ko salaire kenn fay ko dara sacrifice kese la voilà merci monsieur le consul général fi ma bëggoon ñëw mooy est-ce que mën nañoo expliquer le rôle
consulat parce que parfois les Sénégalais dañuy def amalgame entre rôle consulat ak rôle ambassade ba ñu xam lan mooy prérogative consul bi ak lan mooy prérogative ambassadeur est-ce que mën nga see bëri si un peu comme daanaka fii ci France dañu am particularité ambassadeur mën na nekk ambassadeur ba pare yore service consulaire mais fii ci France nag ambassade dafa am mu am ay service consulaire ambassadeur suñu kilifa la fii ci France moom mooy représenter le président de la République c'est-à-dire que moom rek moo sañ wax ci turu président de la République ñun dañ koy def de temps en temps mais amuñu droit boobu moom mooy représenter le chef de l'État fii en France moom mooy wax ci turu président mooy dox rencontrer mooy dox vice président France fii wax ci turu président jëm ci institution yi wax ci turu président moom mooy rôle am di gérer convention entre suñu réew ak France di dox ci affaire politique de l'État donc moom mooy suñu kilifa ñun nag suñu rôle mooy nekk ak communauté sénégalaise loolu mooy suñu rôle di leen defar seeni passeport seeni carte d'identité seeni extrait de naissance ak bépp document bi nga xamante ni war na tax ñu xam ne sénégalais lañu donc bu ñu amee fii doom fii la ñuy déclarer bu ñuy def mariage mën nañ ko def fii ñaanuma ko yàlla aussi ku génn àdduna fii lañ koy déclarer aussi acte de décès ñun ñooy joxe document pour ñu yóbbu néew ci Sénégal donc en dehors de loolu mën nañ dem aussi ci prison yi bépp Sénégalais bu am fi problème ci administration ñu ñëw ci war a dem plaider pour ñu bàyyi ko moo xam lu muy def mais ñun suñu rôle mooy protéger suñu concitoyen protéger moom loolu suñu rôle la dañuy laaj sax lu mu def mais ñun dañuy xool li nga xamante ni est-ce que ñu ngi préserver droit Sénégal dañu am ay convention ak France dañuy dem ci hôpitaux yi ku feebar dañuy dem ci prison yi ki ñu jàpp foofu donc daanaka daal su ma bëggee gàttal consul mooy préfet ak maire nga dajale ko préfet ak maire nga dajale ko mooy consul ambassadeur nag presque ministre la wala ak lu mel noonu dañuy représenté l'état moom beneen niveau la moo ñu xaw a sut waaw voilà parfois les Sénégalais remarqué en tout cas parfois dañuy wax des lenteurs si délivrance du papier administratif wax nga fi passeport wax nga fi carte nationale d'identité wax nga fi extrait de naissance certificat de mariage acte de décès waaw loolu nag mën na am parce que administration moom ñun dañuy tu peux même brancher oui oui Ah oui. Faire en direct. Faire en direct, oui. En direct. c'est bon sinon il y a une autre prise là En direct, hein. Le film est trop En direct, hein. C'est bon? hein? Ça gère bien. Allez-y. alors donc maa ngi doon wax que ni donc lenteur yi daanaka mën na am parce que donc ñun service administratif la mais en général ku am kayit ji ñuy laajte pour nga am carte d'identité wala passeport wala ak lu mel noonu day gaaw mais nag bitim réew ñëpp amuñu kayit yooyu ñëpp aussi amuñu logique état civil parce que fii bi ñu fi ñëwee dañuy dugg des fois ay situation yu xaw a compliqué ñun nag dañoo war a xool est-ce que dossier bi mat na balaa ñu koy valider parce que fii ci consulat am nañ fi ay policiers nga xamante ni ministère de l'intérieur lañ jógee nga xam ne am nañ ay 20 ans 30 ans d'expérience am nañ fi 5 gendarmes am nañ fi des hauts fonctionnaires am nañ fi sax ancien préfet donc am nañ fi ay administrateurs civils administrateur police yi nga xamante ni c'est des ay fonctionnaires lañu yu roodee donc ñooñu ñooy gérer suñu service en général donc man daal bu ci amee lenteur ñu ngi jégalu parce que ñun loolu mooy suñu rôle mooy vraiment bëgg affaire bi gaaw
régler problème sénégalais yi pour ñu bañ a yàgg fii pour aussi bépp document bi ñu laajte ñu mun nañ dox ñun loolu mooy suñu mission léegi passeport mën nga ko am ci benn jour. des fois dañuy déplacer ci hôpitaux yi ki nga xamante ni ko am feebar. mënoo jóg mënoo def yenn yi ñu déplacer suñu valise ba foofu defal la suñu passeport def nañ ko fii tous les jours. là tey nii fi ñuy wax fii ak 2 jours damay dem Guyane 9 heures vol la par avion en direct sénégalais yi moo tax ñu jóg jël suñu service consulaire yóbbu leen foofu defar leen seen passeport ak carte d'identité mosul am donc loolu dañuy jéem rek parce que ñun ñëpp mission la ñu am mission bi dina jeex mais ñun ci li ñu fekkee ci li ñuy def dañuy jéem rek par rapport ak moyens yi ñu am parfois du ñu am moyens yi wala xaw a kii tuuti waaye dañuy def rek pour satisfaire suñu usagers suñu Sénégal yi fi nekk bu yombul nag wax dëgg yàlla parce que parfois dina day métti mais ñun suñu volonté mooy affaire bi yomb gaaw fekk duñu changer réglementation parce que administration moom amul sant pour ñun ñëpp la pour Sénégal yëpp donc ñun ñëpp ci benn procédure la ñu war a jaar pour am document yi mais des fois nag ñun comme que xam nañ situation bi ñu mel fii des fois dañuy xool mais ñi am expérience ñoo koy xool aussi mais loolu dina jël temps. également gis nañu ne les Sénégalais amuñu habitude maanaam culture di déplacer di dem seen consulat ñu se déclaré une fois ñu ci réewu jàmbur ba xam c'est le cas ici à Paris ba xam ñu ngi fréquenté consulat yi ba xam suñ ko fréquenté wu lan moo ko waral manque de communication wala problème de culture la si ça. non wax dëgg yàlla fii ci consulat bi nit ñaa ngi ñëw quand même donc consulat bi am na taux de fréquentation élevé waaye am na aussi li nga xamante ni ñun dañ koy damay rafetlu sa laaj bi parce que c'est important que Sénégal yi ñu xam que ni am nañu document bu tudd carte consulaire. carte consulaire bi ñu bëri xamuñu njëriñu carte consulaire bi comme carte d'identité la c'est-à-dire que daanaka ku nekk à l'étranger carte consulaire mooy carte d'identité nationale moo gën a am solo ci yeneen documents yi mu yor muy passeport muy carte d'identité carte consulaire bi moo ëpp solo. pourquoi parce que carte consulaire bi moo tax consulat bi xam fan nga nekk déjà boo amee problème xam nga ñun ay réew yu néew doole lañu loolu moo tax nit ñi xamuñu carte mais français yi jóge fii France bu ñu demee Sénégal balaa ñuy def lii wala laa première geste bi ñu def mooy def seen consulat ne man de ñëw naa 30 jours lay am fii wala 1 mois maa ngi dëkk barab sàngam donc loolu mooy premier acte boo ñëwee si réew ñoom ñu enregistré ñu xam nga fan nga nekk ak liñ fay liggéey boo amee problème ñu intervenir sa waa kër suñ la soxlee fekk ñu ngi France ñu intervenir ñu ne ah diw de mu ngi Mbuur ñu dem def say recherche fekk la foofu parce que kenn xam donc loolu man damay def rek appel pour nit ñi ñëw def seen carte consulaire parce que carte consulaire mooy tax aussi état bi mën a xam Paris ci wàllu budget ñaata la fay def parce que Sénégal lañ fi toogal bu amee 40 000 Sénégalais budget yi pour 40 000 la bu amee 100 000 pour 100 000 la ñuy def bu amee 200 000 pour 200 000 la ñuy def mais suñu xamul dañuy kii rek. donc loolu statistique c'est-à-dire carte consulaire mooy tax ñu xam ñaata Sénégalais ñu nekk fi ñu dëkk liñ fay liggéey liñ fay def carte consulaire bi mooy tax ñu am information loolu nag et puis carte consulaire bi c'est important parce que boo nekkee gan amaguloo titre de séjour boo defee fii 3 mois mën nga faju gratuitement boo amee 3 mois ci carte consulaire mais carte consulaire bi ngay wane pour ñu xam ne que def nga fi 3 mois aussi boo paree li ngay def fi mission bu dee carte consulaire bi yaa ngi ko am depuis 6 mois avant ngay ñibbi Sénégal sooy dem mën nga yóbbaale sa bagage yépp bu mu des oto te doo fay benn droit de douane donc loolu war nañ ko xam aussi tey
ci politique FAISE mooy politique bi nga xamante ne Naata Samb Mbacke moo ko jiite mooy fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais à l'extérieur pour nga bénéficier wu ci fonds boobu il faut nga wane sa carte consulaire soo amul sa carte consulaire mënoo am fonds boobu parce que fonds boobu pour étranger yi pour ñu Sénégalais yi nekk bitim réew donc il faut nga am carte consulaire donc malheureusement suñu mbokk ñi fi nekk xamuñu carte mais ñun aussi war nañ ci liggéey ñu xam nañ ko war nañu fexe ba améliorer suñu système de communication carte bi ci boppam ñu améliorer ko ñu ngi xalaat yeneen xalaat sax ñu ngi koy bëgg indi ci carte consulaire bi pour ñu gën a xam carte consulaire bi pour ñu gën a ñëw jël ci seen carte consulaire pour aussi ñun ñu gën a xam Sénégal yi seen situation fii parce que pour ñu def politique sociale il faut ñu xam qui sont les Sénégalais yi nekk fii en France. Kan moo war a bénéficier wu ci carte consulaire maanaam celui qui est en non carte consulaire ñun xamuñu l'illégalité c'est-à-dire pour ñu un Sénégalais nekkul illégalité Sénégalais fi ñëw fii réewam la donc day ñëw en tant que Sénégalais voilà pour wane ni cartam passeport la ñuy lay présenté ñu génne ko carte consulaire bi en moins de 5 minutes 10 minutes am na carte consulaire te bu fay benn euro jël carte ñu enregistré ko mu dem yoon ñu jël numéro téléphone ñu jël coordonnées jël lépp en cas de difficulté xam ne fan la nekk. mais ku fi war a def séjour de 3 mois moo war a am carte. non carte consulaire normalement ku ne fii cëpp nga war a nga xam ne ñëw nga te da ngay ñëwaat wala yaa ngi fii am nga résident am nga adresse fii ku fi am adresse boo ñëwee cëpp pare ku war a ñëw fii ci consulat bi jël sa carte consulaire. maintenant mën na lañ mën na am ci premier moment bi du la amal njëriñ. mais kenn xamul fii ak 5 ans 10 ans mën na la amal njëriñ. c'est jamais mais normalement ku ne fii cëpp à Paris nga xam ne da nga fi def xaw ma même si c'est une semaine mais su dee am nga fii adresse da nga war a ñëw consulat nga defar sa carte consulaire. te carte consulaire amul doo fay dara. mën nga jël sa carte consulaire doo ko renouveler pour l'instant carte bi soo ko amee jeex na doo ko renouveler donc c'est facile Sénégal bi nekk jël sa carte consulaire. coupé c'est très important li nga wax ni consul parce que nit ñi xamuñu information bi man ni sax maa ngi ko doon dégg. lu am solo la et puis insister pour nit ñi am carte consulaire dafa am solo. waaw même kaaw ma jaxate moo kii ñu bokk sëriñ ma jaxate waaw moom consul laa ko woo consul moo yónnee oto fay timbre bi ñu ñëw fekk ko hôpital defaral ko passeport waaw dañ ko wax rek mu daal di envoyé équipe bi yëpp ci hôpitalu 16e ba ma jaxate taal suñu Cheikh Ndigal Fall la mu bàyyi fi mu ñu bokk sëriñ dafa feebar nekk hôpital mënul dox mais dañ ko woo téléphone wax ko rek mu envoyé chauffeur fay timbre yi police bi ñëw defal ko passeport ci hôpital bi loolu témoin laa ci. am na benn taalibe sëñ Mamadou Mbacke. Mamadou Mbacke daf fi ñëwoon nekk xarañ ci jàng nekk intelligent dafa ñëw mu dem dans le sud. mu am feebar ñu indi ko waat fii ci Paris feebar bi gën koo sonal sëriñ bi moo joxe ndigal pour mu dellu ci Sénégal mu dellu Sénégal. man maa yabal sapeur-pompier jël ko yóbbu ko hôpital hospitalisé ko ma jël sama assistante sociale. ñu fayal ko billet d'avion moom ak sama assistante sociale ñu génne ko ci hôpital bi yóbbu ko ba Dakar yóbbu ko Fann mettre ko en lien avec Fann jox ko mbokkam. xaw ma ndax léegi situation bi lan la mais loolu def nañ ko fii. ça fait ay 3 ans Adama Diagne moo ko yóbbu ba Dakar. donc ça veut dire que c'est service consulaire service boo xamante ni c'est social. absolument oui oui am nañu service c'est-à-dire consulat vocation consulat social. social après administratif pour délivrer ay passeport ay carte d'identité mais social bi c'est important parce que suñu communauté lañ topp suñu communauté c'est-à-dire que ambassade mën nañu xëy suba ñu tëj ambassade parce que relation réew ak réew mais consulat pour nga tëj ko c'est problème parce que consulat
moom Sénégal yi lañ fi toog c'est-à-dire que communauté bi lañ fi toog. D'accord. Communauté boo ko gérer parfois il est important ñu xam le nombre. Est-ce que répertoire yi nañ ko wala c'est un projet en vue wala il y a eu des difficultés pour faire. non loolu laa doon expliqué léegi ci carte consulaire loolu carte consulaire yi mooy tax ñu am statistique yu fiable parce que pour préfecture française pour ñoom Sénégal fii nous sommes 204 000 Sénégalais fii en France mais loolu ñëpp xam nañ ne loolu ëpp na loolu fuuf fuuf sax donc c'est que amuñu statistique yi aussi fii en France double nationalité am na c'est-à-dire mën nga nekk sénégalais nekk français pour français yi nag boo amee seen nationalité française rek ñoom dañ lay dindi ci côté Sénégal côté étranger donc ñun bu ñu xaymaate loolu ci calculer loolu yëpp ñu xam ne affaire pour ñun daal mën nañu au moins ñu ngi ci ay chiffres yi nga xam ne mënu ko avancer comme télé la mais chiffres yooyu war dépasser na fuuf 206 000 bi wax fuuf sax voilà monsieur le consul yaa ngi tudd lu ci wàllu nationalité yi Sénégalais yi am si ñu xel ni dañoo problème si benn question mooy question mariage yi gis nañu ni si service consulaire dañ fiy jotee certificat de mariage une fois ñu dem mairie def seen mariage bu ñu préfecture rek doom boobu dara pour am seen këyit il faut ngeen dem ba Sénégal demande de visa bu fekkee tu es dans l'illégalité. D'après nos informations, c'est une convention entre les pays de la CEDEAO et l'Union européenne. Donc voilà, comment vous gérez en tout cas cette question même appréciée. Donc d'abord, comprendre ma question. Voilà. Moi, des Sénégalais, sauf une fille soxna, ñu constaté sa mariage. Ak benn française par exemple wala un français. Normalement da nga war a am nationalité française. Mais boo demee préfecture di demander am résident wala nationalité. ñu xoolee ni par exemple nga payer sa visa wala nekk dans l'illégalité. Maintenant la pour ñu suivre ce dossier il faut nga dem ba sa réew. nga demander waat visa. Ok fekk yaa ngi situation voilà voilà pour ñu mën a jàngat ce dossier sinon il faut nga def vie commune que soxna si wala monsieur bi. pour une période de 4 ans. waaw en fait loolu moom c'est li nga xamante ni mën nañ ko comprendre parce que dans ci réew yëpp même Sénégal am na ay types de séjour c'est-à-dire depuis Sénégal bi fi ñëw pour ñun li ñuy ñaan mooy ñu nekk en situation régulière parce que loolu mooy yoon bi mooy boo ñëwee fii nga def say démarches am sa këyit nga doog a dugg ci leneen loolu mooy yoon maintenant nag li nga wax day am que nit ki ñëw mu déposer mu am lenteur ba mu nekk ci situation irrégulière mu war ci su dee góor la mu war ci takk soxna ba pare mu am ay jafe-jafe ci ay documents yi ñu koy laaj bon ñibbil Sénégal pour nga marier loolu moom je sais pas si c'est possible mais mooy rek comme que yaa ngi nekk ci situation irrégulière am na ay documents yoo mënul présenter maintenant nit ki mën na ñibbi Sénégal ñu def foofu mariage bi ñëwaat je sais pas est-ce que loolu argument la mais argument bu taxaw mooy ñoom dañuy laaj ci ay papier soo amul papier donc pour nga def mariage bi fii c'est bon mariage aussi day état civil la parce que état civil boo nekkee fii Sénégal nga bëgg moo nekkee ci France nga bëgg a marié fekk par exemple yaa ngi juddoo Dakar ñoom dañuy def li ñuy wax publication des banques parce que man je pense question boobu ngay posé parce que ñun fii des fois ñun dañuy délivrer certificat de coutume pour nga mën a def sa mariage mais des fois nit ki day ñëw ak vitesse bu ko def rapidement dem ñun nag dañuy wax nit ñi dañuy jël suñu temps parce que loolu mooy loi bi pour ñu def li ñuy naan publication des banques boo wàccee léegi ci consulat dañu gis ñu affiché à droite ay kayit yu bëri donc loolu dañuy déclarer
que Massamba Diagne mu ngi marié ak telle femme française léegi affiche boobu dañ koy def Dakar en même temps ci mairie fi mu juddoo kenn xamul ndax amoon na fa soxna wala lu mu déclaré foofu bu dee surtout jigéen moom góor ñi en général amul problème mais surtout jigéen parce que loolu day am nga xamante ne mu ngi nekkoon foofu ci sëy ñëw fii amat borom ko loolu am na des fois dañuy porter plainte ñun nit ñi ñëw di buy man sama jabar la kaa ñu koy kii ñun def nañ publication de ban mooy tax ñun ñu couvrir des fois nag nit ñi dañuy pressé ne man damay ñëw damay demaat wala damay am lii 10 jours 5 jours mais ñun dañuy jël suñu temps ci règlement bi ñu war a appliquer voilà donc quand il s'agit de mariage entre un Sénégalais et par exemple une femme de nationalité française. Booba c'est même principe c'est-à-dire ñun dañuy def suñu publication des bans dañuy def suñu publication des bans après dañu délivrer certificat de coutume parce que il faut mu am certificat de célibat certificat de coutume ñun dañuy laaj ci ay documents yu bëri bon suñu amee documents yooyu nag def affichage pendant 2 semaines après maintenant la 3e semaine mooy rédaction administrative ñu délivrer ko document bi mais des fois sax ñun dañuy def benn copie bi nga xamante ni du original ne la copie bi ci 21 jours yi dañ lay envoyé original donc boobu dañ koy yóbbu nga déposé ko pour xamal leen que def nga démarche consulat mais yaa ngi xaar pendant 3 semaines balaa ngay jël document boobu c'est conforme ak document bi sauf que ñun bi ñuy délivrer après 21 jours yi boobu mooy original boobu da nga koy après da nga koy yóbbu pour compléter ce dossier. Monsieur Diallo, juste une autre question concernant wax nga ko sànq mooy li nga xam ne ñu nekk si wàllu diine fii ak taalibe yi manifestation yi déjà même Serigne Cheikh Fall ñu ngi expliqué sànq manifestation bi wax di war a le 8 mai bis bi nga xamante ne moom la ñu jagleel ancien combattant ici en France pour dire que même maamam di kaw maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon na si ancien combattant yi déjà boobu fii moom la ñu jagleel bis boobu genre initiative yooyu mën nga ko construire service consulaire apprécié dans boobu tam si parfois. non ñun moom vraiment dañuy rafetlu ci li ñu wax sànq ci ñoom ni ñuy doxalee fii suñu représentation religieuse bi parce que dañ koy def régulièrement ci daje yooyu day am ñoom dañ koy def ba pare ci wàllu association mooy ay thème bi nga soulevé léegi mooy thème important mooy li ñuy wax en français devoir de mémoire nit warul fàtte dem loolu mooy seen commémoration bi ñu bëgg def lu ñuy may mooy fàttali ko rek am na ñu fi ñëwoon jàppale France ba nga xamante ni adduna bi yëpp ko donc loolu si suñu loolu dañ koy rafetlu ci diaspora bi parce que diaspora bi ñoo gën a yëngu ci affaire ay affaire nu ñu tuddati les tirailleurs sénégalais ñi nga xamante ne dana ci guerre yi ak yooyu diaspora bi ñu ngi ciy def li nga xamante ni baax na ko lu rafet la te nit ñi war na ko yëg keroog rek y a 2 semaines maa ngi demoon mairie 19e arrondissement am na benn Sénégalais bu tudd Karfa Diallo defoon exposition foofu ci affaire tirailleurs sénégalais te veille boobu 2 jours avant mu ngi nekkoon boobu def même exposition donc loolu lu baax la pour nit ñi aussi xam ne balaa lii di am balaa ñuy ñëw balaa ñoom Massamba ak ñeneen di ñëw fii am na lu nekkoon diggante Sénégal ak France am na histoire loolu c'est bien aussi de temps en temps ñi nekk fii ñu xam loolu que Sénégal ak France du tey du gaal yi du li ñuy gis fii mais ay at ci ginnaaw donc ça fait plus de 300 ans ay relations donc loolu c'est important de temps en temps ñuy def yi bon parce que nit dafa gaaw a fàtte aussi ñun africain loolu dañ koy simplifier mais def loolu c'est une très bonne chose
parce que mooy xam boppam ba pare jàngal ñi nga xamante ne xamuñu ko. donc c'est important loolu daal vraiment ñun initiative boobu dañ koy saluer te wax leen ne ñun bu ñu fekkee fii incha allah ñun dañ ko fekkee. te dañu jël engagement aussi lépp lañ ci mën def dañ ko ci def. parce que loolu c'est moom loolu ci suñu mission boobu. pour xamal nit ñi Sénégal lan la fan la jógee. ak lu ñu mën a def aussi parce que nit ñi ñooy Sénégal Sénégal du ay institution nit ñi ñooy Sénégal mooy ku nekk initiative bi muy jël pour woon lan la mën a indi ci li ñuy def donc loolu dama koy remercier ci loolu. remercier tous les Sénégalais ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci affaire mémoire culturelle mémoire religieuse keroog rek ñu ngi doon def nañ fi daje bu am solo montrer pour mooy départ à l'exil du Cheikh Ahmadou Bamba. te xamal ko aussi France xamal ko ñëpp. parce que mairie de Paris mi ngi woon foofu. donc loolu c'est important que nit ñi xam ko. donc loolu suñu histoire réew la suñu diine la suñu communauté la il faut ñëpp xam ko. waaw man nee naa leen nañu bàyyi di jàng di tëju ci néeg yi. léegi dañu war a woon àdduna bi luy Sénégal. tey waaw. ko war a woon parce que ñun suñu diine amuñu dara ci li ñuy ngëm dara ci li ñuy faut que ñu woon ko àdduna. Monsieur le consul général, aujourd'hui l'actualité bokk na si les xew en Libye ay doomu Afrique rawatina am na si ay doomu Sénégal yoo xamante ni gis nga li xew si wàllu mbir jàpp di jaay ay jaam yeneen dañu xam ni lu mel ni UNESCO ñu ngi fii am ay yenn démarche ngeen xalaat def si peut-être wane à la communauté internationale suñu xew jël si mbokk yi ak bon démarche au niveau de état xaw ma ban démarche la ñuy jël mais li ma xam mooy président de la république def génne nañu communiqué pour daal di ñaawlu ci li nga xamante ni loolu pour moom dañ ko dépassé woon donc loolu lu am la et puis Sénégal pour nit ñi xam aussi Sénégal amuñu ambassade Libye depuis réew mi xam commencé am yëngu tuuti amatuñu foofu ambassadeur. suñu ambassadeur Tunisie mooy gérer Libye donc mais amuñu kenn ku nekk ku ñu toogal Libye aussi ñu xam ne lii xew Libye dafa metti trop parce que ci li ñu nekk situation bi ñu nekk actuellement kenn mënu woon xalaat que lii dina ñëwaat dans le monde mais aussi am na histoire. faut nit ñi xam que ni li xew Libye dafa am fu mu jógee loolu il faut ñëpp xam ko président Mouammar Kadhafi moo nekkoon Libye mu am communauté internationale ci vote Nations Unies ñu war a teg loxo Libye mais ci loolu nag ñu dem ba ñu ci reyaale Kadhafi. bon am nañ ci xamante ni am nañ ci responsabilité directe am ñi nga xamante ni am nañ ci responsabilité indirecte donc loolu je pense ñi am xam-xam ci côté boobu ñu ngi ci wax lu bëri sax mais man damay wax rek position Sénégal ci loolu mooy communiqué président de la République présidence de la République génne fan yi xam naa ni comme li xewoon ci communauté Rohingya président Macky Sall bu amoon possibilité yëpp ci tribune ñaaw ci acte boobu daf koy def parce que dem na ba Nations Unies Sénégalais benn Sénégalais xamul Rohingya fu mu nekk ci àdduna donc moom mu yëg ci tribune Nations Unies wax loolu astuma ak Libye li nga xamante ni xam na Libye am nañu ay Sénégalais yu nekk Libye donc loolu moom day wane rek bu amoon possibilité tey fu mu am possibilité yéeg pour ñaaw ci geste boobu daf koy def waaw donc loolu moom ci communiqué bi ñu génnee présidence c'est précis sur la question. Merci monsieur le consul xanaa fi ñuy daanee mooy conseil lay jox Sénégalais yi ñu man daal dama leen di remercier ci démarche bi question bi am solo parce que man damay wax rek Sénégal
du mun se développer tant que amul diaspora damay ñaan diaspora bi xam naa ni dañ bàyyi nañu xel lool Sénégal ñu ngi def lépp li ñu mën def ci Sénégal seen mbokk yi ak seen projet ak yooyu mais il faut ñu xam que ni am na lu ñu mën a def tey Sénégal ñoom ñoo mën a développer Sénégal il faut ñu ñëw dellu Sénégal ñi nga xamante ne am nañu moyen am nañu compétence ñu bañ a toog rek di bind léegi ñu ñuy jóg dem Sénégal créer seen projet il faut ñu gëm suñu réew te Sénégal am na possibilité man waxuma pétrole bi sa feeñ waxuma lii ak leen man da wax Sénégal ci nit ñi la ñun am nañu ay potentiel ay ressources humaines ñu mën a développer Sénégal mooy ñii ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora yi di daan seen doole fii di def liggéey bi nga xamante ni ku nekk Sénégal doo foog ne kii mën na def liggéey bi ñoom ñoo mën a développer Sénégal te bu ñu bàyyi suba du ñu bàyyi gannaaw suba tey la c'est-à-dire tey dañu jël seen décision dem Sénégal liggéey réew mi man boobu daal appel laay def ci suñuy diaspora bi képp ki nga xamante ni am nga compétence yaakaar nga Sénégal bul bàyyi suba tey la parce que dañu bëgg a développer suñu réew te am na possibilité duñ ne dérouler nag tapis rouge nga am jafe-jafe mais mi nga def fii ba jël position bu baax fii ci réew mi mën nga ko def Sénégal te ñun diaspora am nañu suñu rôle ci diaspora damay rafetlu ci seen liggéey ci seen taxawaay dans tous les pays ñu nekk fii en France autorité française yëpp xam nañu Sénégal nit ñi dañu correct bonne image dañuy jaay Sénégal yi fi nekk autorité française yi ñoo koy wax loolu da nga leen di féliciter di leen encourager ñu gën a yëg drapeau Sénégal ak fu ñu mënta nekk nag loolu c'est important faut ñu bëgg suñu réew ñu liggéey suñu réew ñu xam ne suñu réew am na chance développé am na chance te léegi bu ñu xaar suba bu ñu xaar gannaaw suba c'est maintenant qu'il faut le faire dañuy ñëpp dem Sénégal ñu mën a nekk fii aussi xam mënuñ dem Sénégal mën nañu contribuer ñu continuer de contribuer di jàppale nit ñi fi nekk pour réew mi gën avancer waaw merci. Ok non mooy télévision bi vraiment damay ñaan rek télévision yokk gën a am doole parce que déjà ñu ngi def bu baax pour éducation religieuse pour débat yi di sensibiliser nit ñi pour surtout diaspora bi ñu ngi wan ay cérémonie yu rafet ci diaspora bi donc di wan vraiment côté bu rafet Sénégal donc maa ngi leen di remercier président directeur général di remercier ñëpp ñuy animé ci télévision bi di leen remercier ci démarche bi ngeen def fii ak seen chef di ko remercier encore di remercier kilifa diine yi fi nekk fii ci France ak taalibe yi fi nekk fii ci France di leen remercier di leen encourager ñu xamal ne consulat bi seen consulat bi ñoom ñoo ko moom ñoom lañ fi toog voilà nous sommes au service des Sénégalais ñoo ngi fii pour se servir nous sommes là pour servir les Sénégalais donc loolu suñu liggéey la di leen ñaan aussi ñu ñaanal Sénégal ñu ñaanal mbokk ji dañu ko te xam naa ni ñaan nangu na mais problème yi day yokk rek loolu moo tax toujours ñuy ñaan encore ñuy ñaanal Sénégal ñaanal réew mi ñaanal président de la République Macky Sall ñaanal diaspora bi ñi nga xamante ni ñu ngi fii ñi am këyit ñi amuñu këyit ñu feebar ñi am ay jafe-jafe àdduna donc ñu ñaanal allahumma salli ala sayyidina. Aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi remercier di sant bu baax monsieur le consul général monsieur Amadou Diallo di consul général bi nekk fii si Paris di ko jaajëfal bu baax a baax jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Fall Khary Gueye ñi nga xamante ne moo yombal suñu rendez-vous ak monsieur le consul général jaajëfal Serigne Mamadou Ndao Baye Fall mi ñu àndaloon Baye Alpha Touré ak suñu caméraman disponible bi di ko jaajëfal bu baax a baax ak waa kër Serigne Touba bi nekk tabaay yi di jàppale si liggéey bi jaajëfal bu baax a baax kon mboolem ñi jiite télévision Lamp Fall tàmbale ko Serigne Alioune Thioune ba si rek mboolem ñu koy jàppale Serigne Baydi Thioune Serigne Ibrahima Gueye Serigne Khadim Ndiaye Kay ak Serigne Djili Samb Serigne El Hadj Cheikh Gueye Diary Camara ak Soxna Asta Mbacké
mboolem seen rek suñu limee dañuy jum ñu ngi leen di jaajëfal tout le personnel di leen jox ndaje incha allah beneen reportage si beneen lieu si biir àdduna bi lépp rek si diaspora bi salaamaaleykum.